mbokk yi topp saabal tombalet di fi taataane seeni xibaar ci làkk wolof waaye dañu topp itam ci saabal TV bataaxalub Ousmane Sonko bu jëm ci kuréelu mbootaay àdduna si fukk ak juróom benn fani février atum ñaar ju nekk ñaar fukk ñett Sénégal ak àdduna sépp ñoo ngi gisandoo jëf ju doy waar ci kaw corniche bi corniche ouest bi ci gëbl ak Sénégal mbaali jokkoo yi télé yi ak kër yi yéenekaay yi ci àdduna sépp fesal nañu fitna ganeen gu ñëwaat dolli ko ci sama kaw di kàddu Ousmane Sonko mu ne mu tukkee waat ci njiitu réew mi Macky Sall ngir génn ma ci doole teg ci gama ngir ma dugg ci genn ci seeni daamar ñi bokk ci bànqaas bu ràññ ko bu police di dip ànd kooku ñi bokk ci bànqaas bu ràññ ko bu gendarmerie toj nañu sama weeru daamar ak fitna gu doy waar jalgati gi mënoon naa defi gàllankoor yu gën a metti ci sama jëmm yu bokk ak yeneen xoosu ci tànk yu tukkee ci tojiti weer yooyu lu ko jiitu ñoom way kaaraange yi ñoo lànkoon nañu na duma jaar ci yoon wu leer ngir sàkkal sama gàngoor ñu jàll ab tinel bu ñuy defi ndëgg tàccu ñu teg fa ay sàmba booyu nguur gi ñu gànnaayoo ay sànnikaayu garanaat ak i fetal sàmba ba yooyu sànni ay garanaat ci biir tinel bi jamono ji sama daamar di jàll ci teewaayu alkaati yi ñàkkul ne dañoo bëggoon a jël sama bakkan te du mujj fenn li wér daal mooy congu googu ñu waajal du lenn lu dul wéyal li mu fitna yu bari ak jalgati samay àq diirub ba ma tàbbee ci langu politique gi weeru saawi atum 2024 ak tey ci ay kàddoom ba tey moom Ousmane Sonko muy xamle na bu weesoo sama jëmm farandoo ak soppe sunu lang gii di Pastef la Patriote ñoo gën a loru ci nguuru njaay doole ak fitna gi fi Macky Sall indi te dara warulu ko lu dul bëgg a sax ci nguur gi mu ñëw doolu ko ci rëbb gi ñuy teg wër di sos yàq der ak jiiñu ko ndëmm gu ànd ak boddkante ci wàllu xeet bis bu set noo ngi dund ak nappe ak xoqtal gu tukkee ci alkaati yi ak takk der yi te booliwuma ci xuppeek fitna yi ñuy teg ci sunuy gàngoor man maay kenn nitu politique koo xam ne bis bu set ñu salfaañe ay àqam ci gën a ndaw jëm ci sàmmonteeg sama mbiru biir ak sama njaboot sama sañ-sañu dem ak dikk ci ay kàddu moom Ousmane Sonko muy xamle ne man maay kenn nit kuy amalanteeg yoon te bis bu set way kaaraange gi gaw sama kër lu jiitu ak ginnaaw bu ñu ne wóolu nañu ma ci yoon kuy amalanteeg yoon laa ko ñuy bàyyi xel lu ëpp ñaari at ñu tere ma génn réew mi man maay kuy amalanteeg yoon lu ëpp ñaari at mësuma am lu ma neex ci samay càkkuteef ngir mën a génn réew mi donte doonoon naa fi ab jàmbur lu jiitu te léegi ma doon ab fara yéen ñi bàyyi xel tolluwaayu politique bu Sénégal te ma jëmale leen bataaxel bi maa ngi leen di wax ne fukk ak benn at a ngi Macky Sall di dox ndom ak tànku njiitu réew mi ci fitna ndax amul xam-xam bi xarañte gi wala sax dayob ndom tànk gu aajo woo yërmaane ak xajoo wuute ak xalaat donte taxawaayu kujjeg politique gi lalu ci ndeyu sàtti réew mi kenn bu am solo la ci ndoxal sunu démocratie Macky Sall moom sóob na fukk ak juróom-ñaari avril atum 2000 fukk ak juróom-ñaar ba tey ci kàddu yu mu yëkkati woon ne dina wal kujje gi ba dara dóor ci des moom Ousmane Sonko muy xamle ne ki njëkk ci war a sàmm peexteeg politique ba sukkandikoo ci ndeyu sàtti réew moomu Macky Sall mujj naa doon ki gën a mag ci salfaañe démocratie peexteeg politique ak jàmm ci Sénégal te moo ne moo masa doon suuf si démocratie daan noyyee ñu ko daan suuxate ci peexteeg wax sa xalaat ak déggoo ci politique Sénégal léegi soppiku na réewum njaay doole campee fi càmm gi ak seeni jumtukaay lépp des koy jëfandikoo ngir faagaagal képp ku àndul ak yow ku jég politique gi société civile bi mbootaay yi réew yi ñiy artu wala sax ëtti caabal yi tëdde njaaxaanaay ñëpp la ñuy faagaagal
ci bisub tey bii rek réew mi am na lu ëpp téeméer ñu teg loxo ci wàllu politique ñuy xaar àtte ñoom ñëpp ci Pastef la ñu bokk. rëbb gi yàggees na ko def te amul genn naqarlu du sax bopp gëm-gëm askanu Sénégal nag jàpp nañu ne fitna gi ñuy dund ñenn ci way lëkkatoo yu bitim réew yi dañu koy seetaan loolu tax na nuy rafetlu jàngat yu mujj yi soxal Sénégal rawatina tënkub càmmuk Amérique bi tudd jàngatu atum 2021 ci ni réew yi di doxalee ci yelleefi doomu aadama yi ci Sénégal bataaxalu doxalin bu jëm ci yelleefi dajaloo ci càmm ak yelleefi taxawali mbootaay bu képpaangook saytu jëm ci jàppe gu teguwul ci yoon jàngatu kuréel gi mbootaay réewi Europe yi yabaloon ngir saytu wàllu wét ci Sénégal fukk ak ñaari fani mars ba juróom-ñeenti fani avril atum 2022 Ousmane Sonko di xam ne jàngat yi yëpp ñaawlu nañu ni nguuru Macky Sall di salfaañe yelleef ñi ak perte yi ak nit ñi ak doxaliinu wetti yi noo ngi rafetlu taxawaay boobu doon lees di xaar ci kuréelu mbootaayu àdduna si jëm ci njiital mbaax ak gëm-gëmi àdduna si ci njariñi kenn ku ne wala mbooloo yi xam nañu ne nguuru Macky Sall day wër di yàq deru kujje gi ci laamiso yi ak ci kuréel yi àdduna si wër googu sax nag yenn ci ay warab ak i caabal yu nekk biti réew ñu leen fay ci alalu askan wi ñoo koy nas teg ci di ko suuxat jubluwaay bi nag du lenn lu dul ber sunu lang gi ak njiitam ci yàq deram waaye itam tiital leen ci jëfandikoo tolluwaayu Afrique sowu jant ngir loolu am nag ñaar lañuy faral di jëfandikoo mu xam ne moom Ousmane Sonko ne méngale langu Pastef ak langu kortalkat méngale langu Pastef ak langu gu bañ tugal xam na nu mbooleem nguuru njaay doole yi li ñuy mbubboo mooy xeex rëtal ak wala jëfandikoo tolluwaay bu metti ci àdduna si rawatina diggante tugal ak Russie ci wàllu soobede ak Siin ci wàllu koom ngir ger seeni way lëkkatoo wala wane ne ñoom rek ñoo am pexe ci seeni réew ñu posewu ci nag ngir sàkku ci yenn réew yi seen jàppale ci ay gànnaay ak i tàggatal leen ñuy tasaare bu ko laajee sax ñu tuur dareet képp ku jóg ngir xeex démocratie péexte yoon wu tëdde njaaxaanaay sàmmonte ak ndeyu sàtti réew mi ak limub kay yi ñaari kay ci Sénégal ak leeraange ci ni ñuy jëfandikoo alalu askan wi jëfandikoo gu leer ci bali bindaare yi benn xaaj ci seen way lëkkatoo ñenn ñi ànd ak dëggu ñeneen ñi nag ngir yenn njariñ yi dañuy tàbbi ci nax yooyu nga xam ne duñu nangoo def benn taxaw seetlu ci jéegu yi sunu lang gii di def langu politique gu méngoo ak jamono lanu guy dugal doxalin ak tëraliinu àdduna si ci doxalu leer di dàq nag bépp doxalin wu leerul Pastef la peut-être ay kenoom ñooy doxalin gu méngoo ak jamono te jub démocratie ci biir jëf yu leer ànd ak di leeral ci suufu di leeral ci suuf kàddu gu leer te na fullawu gis-gis bu leer ci moom sa bopp ci wàllu koom ak ubbiku ci àdduna si semb wu yees wu kàngami lang gi rëdd kopparal gu yees gopp ñëpp ci bokk te mu doon lu leer naññi doxalin wu ñëpp di ànd tey bàyyi xel mboolem askan wi lëngoo gu yemoo guy jural njariñ ñaari wàll yëpp ci lii daal la Pastef le patriote yeyee ay tamnareeti saa Sénégal ci maas yëpp nag jëm kanam ji sunu lang gi di def ci réew mu mel ni Sénégal moo xam ne askan wi dafa peeg politique ak démocratie du ay tàndale waaye ak jaayante la gu dëggu te àndul ak yaras ci yittey jamono ji loolu moo tax tuumaal Pastef ci langu rëtalkat gu nanguwul démocratie day wane waxi nasaxandang yu nguur gu ay pexem jeex ci askan wi gu tekkiwul dara ci politique tax muy langaamu ci sos xirtal jëfandikoo yoon ak fitne nguur ngir dal ci kaw askanam wu ko bëggatul
tuumaal Pastef langu fitna mooy suufeel xeli ay tam nareeti nit ci fànn yëpp ci diine yëpp wala xeet ñàkk a jox cër la itam tam nareeti góor ak jigéen ñi fi ak ña nekk ci biti réew ci tànn ci seen teeyu bakkan sembu politique wi niki yoon wi mën a soppi réew mi ñu xoj ay ati at ndax yorin wu bon tuumaal Pastef ci langu gu jaxasoo mooy saaga itam ak ñàkk a jox cër way lëkkatoo yi ci réew mi doxandéem yi ak waa biti réew yi jëflante di liggéey ak weccante ak sunu lang gi ci soxlay jamono ji ak yu Afrique ci ay kàddu Ousmane Sonko mi wax ne ma bëggoon wax ñi bàyyi xel tolluwaayu politique gu Sénégal ne Pastef langu jamonoom la gu ubbiku ci àdduna si waaye nag dafa sampu ci jukko yu rafet yi taxawal bennoo gi am ci Sénégal Pastef mooy lang gi nga xam ne seen la wax ci ndombal tànku njiitu réew noppi na ngir lëngoo ci wàllu politique comme ak laamiso ànd ko ak mbooleem way lëkkatoo yu Sénégal ci doxalin wu ñaari wàll yépp di ñu teg ci sàmmante ak àq yees tëral ci wàllu jëflante ci àdduna si rawatina yamale ci wàllu moom sa bopp ci réew yi Pastef daal lang la gokk li ko yitteel du lenn lu dul suqali Sénégal ak des ak sunu ngor ci matuwaay yu leer yu aju ci lëkkaloo gu sax yemoo dëggu te doon njëriñ ci kenn ku ne lu yeesum at laata jongantey tànn njiitu réew mi ñëpp ñi bàyyi xel Sénégal ñàkk wóor gi ak tolluwaayu dënn yi tax na njort yi ñaaw ci fitna ki waral tolluwaay bii nag du kenn ku dul njiit li Macky Sall mi nga xam ne daa bëgg a tàbbal réew mi ci guuta day jëfandikoo ci lu musta am ci Sénégal alkaati yi ak yoon ci kawi wujjam day doxal ger di làq ñi luubal ci nguur gi sàcc alalu askan wi ak ñi def yi njombe ci ay jegeñaaleem day yëkkati kàddu yu safaanoo te mën na yëngal dal gi ci réew mi ci diine ji ak ci wàllu xeet day dundal ay sàmba boy yu yëngu ci wetu way kaaraange ci lu teguwul ci yoon ci kàddu Ousmane Sonko ba tey mi nga xam ne way lëkkatoo yu Sénégal dañoo war a tey ci jàppale wépp sembu Macky Sall woo xam ne dara wëralu ko lu dul tiit gu mu tiit ci ëllëgam ñu topp ko ci yorin wu bon parparloo ak fitna te lépp lalu ci ger luubal ak njombe yu mujjul fenn askanu Sénégal wi jox lu bari àddina si te dese ba léegi lu bari lu mën a joxe wan na ginnaaw Macky Sall ba faaw Ousmane Sonko njiital langu politique gu Pastef le patriote la wax ci jongante yi tànn njiitu réew yi atum 2024 ci Sénégal Dakar 20 fan ak juróom-ñaari février atum 2023 ci kàddu gi seen mbokk Bara Gaye la woon sëñ Fall si la moo nekkoon ci tekki gi Saabal Tomb Net ak Saabal TV